coow avant pendant et après combat bu père naka nga ko jàngatee Ama Franc. li ma ko jàngatee comme lan. maanaam ci ñaari mbër yi. seen bëri combat bi ñu bëri foogee woon. ba ndee ba ci biir géew ba gis ñu loolu. xam nga dafa am loo xam ne du xam-xamu doomu aadama lu yàlla di wane la lamb duñ ne diw moo man wala diw moo man nii wala moo man naa kooku mën na réeral mbër parce que xam-xam bëre nekkul si diw moo man wala diw mënul te jour ba nga koy xam lamb du lu ñuy foye lamb comme si doole rek boo gëmee ne yow yaa man kii bu nekkee ci sa bopp te nga gëm ko te caaxaane woo sa bopp mais yàlla mën na la jàppale xanaa xamuloo kuy caaxaan doo am dara caaxaan doo am tuus non doo am dara boo ne ci làmb nga nekk da ngay fiir ci sa bopp da ngay fiir ci sa bopp bañ a dugg ci lu bëri lu ñu lay xoole wala lu ñuy wax da nga war a nëbbatu waroo foo toll di feeñ foo toll rek wane na ngat na nga wala nii wala nga ne yooyu non loolu du làmb loolu du làmb làmb da ngay fiir ci sa bopp xañ sa bopp sa bànneex ba di ngay wut nga am ko mais fuñ la fekk rek yaa ngi waaye di wane na nii nga mel wala naa nga mel mbër du def loolu Tapha Gueye mii sama rak ñu yar ko faas fii bu ma saan jógee entraînement dañ koy tëj ci barak bi du jënd billahi man ci rajo ci télévision laay waxee ñun ñoo ko yar fii waaw mais combat wala ma ne su dëgg dañ ko daan boobu dañ koy sàmm pour mu nekk mbër buñ lay sàmm pour nga nekk mbër am na ci yu bëri yoo xam ne dañ la koy aaye mais jaagar yi diwa nga ne la diwa nga ne non du foofu kooku du mbër mbër day nëbbu mbër day nëbbu mbër dafay nëbbu mbër day gëm boppam bum nangu ñu di ko gëm parce que ñi koy gëm mën nañ ko nax parce que bu fekkee ne da nga ko gëm te nangu woo ko wax dëgg complexe am nga waaw te dafa bëri ci ñi ànd ak ay mbër duñ mbër wax mbër yi dëgg non ay complexe la ñu bu fekkee ne bëgg nga nit ki réellement carrément te mu leen mu ngi dugg ci loo xam ne leer na la li taxawul mais donc wax na ko saa yi li ngeen tegoo ko ci yoon ba bu ëllëgee baat boobu nga ko wax bu ko tegul ci yoon dana toog ba jàgg naa man de di waxoon na ma lii mais bëgg lu neex ma rek ngay ànd ak moom muy def ay conneries ay nga yaa noonu sama gaañan ndaag yooyu bëggoo ko c'est du cinéma voilà ok merci beaucoup mais père Ama Franc bett na loolu bettu la dugg ci gaal googu parce que combat bi lax bett na loolu bettu la ni nga ko gisee doon daa ko gisee ay mbër la ñu rek ay mbër la kii day daan kii daan ah Franc nag daan na Ama na seeti leneen Franc fi mu dugg mën naa am leneen lu ëpp loolu parce que mbër la dese na ko nag lu bëri parce que ay mbër rek fi nekk waaw ay mbërëntaan kon moom ci bataille de psychologue la nekk daan na day gën a montré waat entraînement am gën a mottali waat sérieux am lamb sérieux la bu fekkee ne da may gëm te dëgg duñ am suñu diggante mais c'est pas la peine ma dima gëm man dëgg laay demee di gërëm nag suma xarit fii laa yemal émission bi. non des na tuuti nag bu leen may dugal non des na tuuti foofu laa bëgg ñu dugg. waaw foofu laa bëgg ñu dugg tuuti par ngaa tàgg gërëm. waaw foofu laa bëgg ñu dugg. loo wuti foofu. wala maa ñëw ci Lac de Guiers seen adversaire bi nga xam ne après Lac de Guiers Liss Ndiago. dafa dóor la loo wax ci loolu. dama parle pas de Liss Ndiago. waaw pourquoi. ni muy toogee ne su aada daanoo soxlatu ko ñun kon duñu wax ci moom ñun suñu combat lañu bëgg suñu combat lañuy xalaat suñu combat lañuy liggéey Liss Ndiago kañ la tàmbalee ay nangam parce que daan na nu mu doon waaw rek bëgg a yéegal griffam am na droit pour yéegal griffam am na ci droit parce que il a montré que ne moom mbër la kon kenn du am méchanceté boo koy bañ a gëm lamb la bu leen damu boole dañuy bëre ñoom ñaar ay boole lañu dañuy bëre
mais ñi wax ne combat bi taxaw na nag. kan moo la ko wax. oh dégg naa ci Alburax ñu ne Ada Fass jël na avance Liss Ndiago jël na. waaw écoute avance boo xam ne CNG toogul nga toog nga signé mu signé kooku man gawma yooyu wax ñoo yore Ada combat boobu mu du taxaw parce que bëgguñu ko moom bu ko bëggee moom moo ko bëgg mais ñun bëgguñu ko d'accord. mais Aziz Ndiaye mi ne Ada Fass jël na avance. Aziz Ndiaye nit ba comme ni ñëpp nit day juum bëgg nit ki ba tax nga dem ak moom ci loo xam ne du raison boo bëggee na am nga raison bu ñu toogee raison dootul feeñ ci yow ci liy dëgg lay feeñ secrétaire général bi demul président bi demul man mi nga xam ne may directeur technique bi taxaw ma comment ça fait-il que moom mu am ànd ak benn ménagère muy ménagère am mu dem récupérer xaalis te yëguñu ko ñu tegu na ci yoon ndax tegu na ci yoon yow mooy laaj quoi. mais CNG ménagère la nga xam moom mooy signé combat. CNG dafa toogul CNG combat boobu yoonam nekku ci kuy joxe avance ak ku joxewul avance ak tant que toogul bureau wax ñu signé ñu régulariser ko taxawul. mais combat yu bëri gars yi dañuy dogal njëkk lu bëree bëri comme promoteur yi ni ñu koy defee ci combat. xoolal promoteur yi nañ def lépp ci yoon bu mbër yi dañoo am ay kilifa bala ngay jox xaalis nit ngir bëgg nga mu bëreel la da ngay toog ay kilifaam toog nga signé ñu xam ne combat bi taxaw na mais mbër rek dem jëli xaalis fan la ko teg. Ada waxu leen benn yoon jël na avance su Liss. li ma la wax ba ñu ko déggee dañ man maa ñëw ba ci moom na ko mais yow combat bi mu ne ma non père si du cinéma mois d'avril la ko poisson d'avril la ko mu ne ko ah bon mu ne ma ko ok baax na. poisson d'avril la. waaw. Liss Ndiago Ada Fass. waaw mais comment. acca kon ñu génn foofu comme xam naa bëggoo xoolal. bu ma wax la dëgg yàlla. déet waay père. sama doom la mënu maa wax ci moom dara. moom la dëgg yàlla lamb la parce que nit ku nekk da ngay gëm nit. parce que on sait jamais dans la vie. ni ma yore Ada noonu la ma mën a moom noonu la ma bëggee moom. kon du ma wax ci moom lu ñaaw. doom la. parce que la dëgg bi ñu ko tuddee. suma gayen la. parce que man ak ñun ak moom ñoo nekkoon fii Fass ak ñoom Birane Koumba. ak ñoom Sadio Camara ak Gueye Camara kon mënu ma wax lu ñaaw. dara jaraluma ko. waaw yal na yàlla def jàmm. mais combat boobu fu ngeen ci toll ci waajaay. waaw ñu ngi nii di dóor. moom ma ngay dóor ñu ngi dóor. waaw bëri bu keeg mbaam la rek. mais bien sûr day ñëw ci écrit bi. mu ngi ñëw régulièrement entraînement. mais day am moment boo xam ne day laxatu. waaw defal def yëf yi boppam. loolooy mbër bi foo toll rek feeñ. nañ ko làq rek. bu bés baax sama doom ji di ma laaj ak di ma filmé bu boobaa dana xam ndax Ada mu ngi ci état u nekkul ci yàlla def jàmm. mais ndax préparé la dëgër yomb na. oh arrête waaye yéen bàyyi leen loolu. lamb ak mbër ak képp ku mën ci mën a doon. soo gëmul sa bopp. ëllëg day feeñ. ay nii la ak naa di jéemal teg xat moom man gëmuma ko. nga bés bu lamba ji taxee ba sàjj ba mbër yi taxaw gaay bu boobaa loolu liggéey bu feeñee day feeñ bu feeñul nag du feeñ yàlla na feeñ ci suñu côté. boo gisee ma wax la préparé la dëgër ndax yomb na ma gis Ada fi mu jugee ak la dëgër fi mu jugee. man bu ma gisee Baye Fall. waaw gis Bada Ñang non lu rëy laa lay wax waaye yàlla nañ ci egg ak jàmm waaye gaynde gi waaye yàlla nañ ci egg ak jàmm waaye sama gaynde gi nii kii mooy Baye Fall filmé ko jox kii mooy Baye Fall Baye Fall a ngi nii voilà jërëjëf kii mooy suma xarit mooy suma àndandoo mooy sama gayen ak Bada Ñang mi nga xam ne moom mu tuddi woon la ma bëgg yàlla na leen yàlla defal jàmm defal ñu ko ñun ñëpp ngir mboolem jullit day noonu père ñu sant la rek gërëm la ci wax dëgg yàlla yow it disponibilité ci bàyyi la nga tàggoo. xam nga da nga ma bett. waaw dañ la bett kay moom. da nga ma bett parce que man dama waxul woon lu jëm ci waxul làmb dara mais bett bi nga ma bett ak paas bi nga ñëw mënu ma la seetaan te waxuma quoi maa ngi sant waa Fass di gërëm suma président Mbaye Diop
di gërëm Djili Dieng di gërëm sama secrétaire général di sama gain muy Adama Soumaré maa ngi koy gërëm encore 1000 fois parce que jàppee na ma mag ma jàppee ko rak am na sax nu muy demee doomu nijaay la may xoolee parce que saa su nekk ñu sànnante xeer man ak moom kon dama leen di ñaanal yàlla bàyyi leen fi ak ñoom Pape Mbodj ak Matar Faye ak Assane le goro laa koy woy borom biir bu day ji parce que mooy sama goro nee na sama doom la nag ma ne ko nag boxeur nga mais man tamit xam naa ne bis buñ jàkkaarloo keroog mu dana mel ni mbàccam gerte xam nga ponkal da nga koy yot voilà jërëjëf père jërëjëf yal na yàlla def jàmm jërëjëf père kontaan nañu baax am mbégte kontaan di la ñaanal yow it fan bu dëgg wér gu yaram nga am réussite totale ci li ngay sàkku ci xale yi waaw mu ngoog non kii toog nii non daf may cërale boppam borom baax la kon mënuma lu dul di ko delloo yal na yàlla guddal sa fan amiin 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 fi nga jëm ci yoon wi ngay jëm di ko wut yal na la ko yàlla defal amiin yaa rabbal barke yoon bi merci beaucoup jërëjëf